li si des moo koy wax si kàddu jëwriñ mooy lii baax lépp Serigne Touba. wallaay looloo moo baaxal lépp. balay gis nga yi baax. na ñëpp yeewu ci ne. yi baax lépp Serigne Touba. buñ ko tegee suñuy bàyyi. suñu bàyyi teg ko seen i bàyyi. ñooñu seen i bàyyi teg ko seen i bàyyi ca ceddo ga lañ jëm. wallaay xaqat. fa mbaax amu fa woon. boo ko tegee sa bàyyi. sa bàyyi teg ko bàyyi muy sa maam. bu ko sa bàyyi tegee bàyyi muy sa maaman. boo ko seetee ceddo ga la. xamul yàlla bay xam rasulullah bay xam alxuraan. li baax lépp Serigne Touba la. baax ngi xew fii bi fi Serigne Touba feeñee. nan koy wax di ko biral. du liggéeyu ndey du barke bàyyi. gis ngeen dara gënte yàlla ci nit ak jullit bu dëgg bu gore digganteem ak yàlla. di yëg li muy yëg ci boppam ci mbaax. te xam ne bi muy dugg ci moom kenn yëgu ko. te ki ko doon def ci yow fekku la nga toog mu def ci yow dara. bi mu lay bàyyi yooyu bon yi dóoru la saagawu la. yóbbu la ci ay tool jéngu la sa digganteeg moom man ngeen a mës a bañ a nuyante. waaye toog yow rek ba yëg yooyu nga ko yëg ci sa bopp nga toog di sant wax dëgg yàlla bokk na ci gore. te man li may yëg muy baax ci nit ñi fii ñu toll barke Ahmadou Bamba Serigne Touba. ki wax léegi maa ngi koy déglu li muy ragal bu mu ko ragal. Serigne Touba bi ko yàlla di jox da koo jox yi gën. dafa ne yàlla da koo jox yi gën. ba noppi yàlla da koo aar moom aaral ko yëppam yi mu ko tànnal yi gën. wallaahu yaxmini wa yaxmi jamia ma li yaxtaara fii daarini wallaahu waasi. bu nit xasee ba dugg ci Serigne Touba mbaa nga koy gis muy laal mbiru ku tedd kii na nga ci rafet njort 100%. loolu bu nit ci ñëpp yow. gis nga booy ñaaw njort ñaawal njort ci ki nga gisagul leeri Serigne Touba mu koy mar mbaa mu di ko uti. te it na nga taxaw temm ci lu tax mu yëg loolu te di ko uti. ndax ñi fi amoon Serigne Touba ci démb ñoo fi raw tey. gis nga ñii ñuy mayante te ñuy suñuy mbokk bu ñu xaar mukk ci ñoom ay jikko yu tax ñu ànd mbaa ñu taxali ko. li wér te wóor mooy li tax ànd bi am te dog ba mukk mooy kenn ku nekk di nàmm digganteem ak Serigne Touba. di sàkku ak taalibe te koo wàcc. cen gi ñu ko joxoon léegi bi ñu ko koy jox. dafa maa jox cen gi ne ma nuuru daare la ci jiital. ma téye ko sama loxo ndeyjoor Ahmadou mee joxaat ma xaalis bi mu nekk ci ñeenti junne nangam. imaam bi ne ko boo demee li ñu wax téere laay wax. boo demee na nga ci jënd lu nuru ab jàllaa bi mbaa looy teg ci seeram. boo demee ba am jafe-jafe ñu ne nga toog ñaan ci. waaw ma ne loolu boo ko dencee ci barab mu réer nag. boo lakkalee loolu lakk nooy def. nan ngay def dafa am yoo xam ne bi Serigne Touba feeñee la xëy wi. nuru daal ni bii ñu ko jox. boo lakkalee biit gis beneen te doo gaaw a gis bu lakk. bu bii réeré it nga amaat beneen nuuru daare ni dootu fi jóg te saa yoo ko ubbee yaa ngi wax ak yàlla sa borom ñaan mi mu nangu. loolooy can gu wér. loolooy can du dëgg. yiñ fi fekkoon pour aada di ko fi dindi day mel ni ngay wedd lu baax yooyu yëpp dëgg la règle yooyu yëpp mën na ci ànd. waaye nañ xam bu baax li tax mbiri baax. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo fi baaxal li baax. amul leneen. saxir mii kii yàqin laay waxe lu ma gëm ci moom. bu ko kii defoon lu tax mu war koo bàyyi bu ñu nee ko jugal demal jëliwaat ko jëlaat bu bees te bu ko bàyyi ci àdduna dootu ko def. te man mi koy wax mu di ko def. doomu sëriñam mën na lu ma ko dara maa ngi moom ñoo yem ànd bokk yaakaar Cheikh Ahmadou Kara Mbacké soxna maam jaare nii kasaalika. waa kii fexe ba nga xamante ni bu méttee bu tàngee bu ñuy waxee bàyyi sax duñu bàyyi. te pourtant buñu bàyyi woon duñu dóor. looloo mën a defar. nan delloo suñu bopp ci Serigne Touba. muy bàyyi muy yaay. muy doom muy jarbaat muy mbokk nañ dellu ñu ñëpp Serigne Touba. di bëgg Serigne Touba di kennal Serigne Touba di jàng xaside yi. xaside yi maa ngi tontu léegi saa waay di ko wax ne ko. nañ xam ne mbir yi nekkul ci xaside yi. ku la ko waxul lu mu xam. mbir yi nekkul ci xaside yi mi ngi ci borom xaside yi. mbir yi nekkul ci Touba mbir yaa ngi ci borom Touba. ki bind Jaalibatul Maraaxib moo bind Taysirul Asir. moo bind Nuuru Daarayni bind Bisri. bul xeeb ma wax yi bu ndax da ngay jàng lale. loolu lépp a bokk borom foo ci laal borom yëg ko. nit nag boo ko nee dama laa bëgg. muy dëgg ci yow. na nga boole cërub loxoom ak cërub tànkam boo ci jot raayal. bul ci dóor benn. ndax yéen a ngi xam li ma bëgg a wax. mbiri nekkul ci lee laay jàng kee lee laay jàng déedéet loolu ku ko wax nit ñi yaa ngi leen di indil ay jafe-jafe. foo duruse da baax na. daa mel ni kaamil bi nga ubbi rek. téeméeri saar la ak fukk ak ñeent. ñoom ñëpp a yem alquran la balaa kaamil balaa ngaa dégg kaamil sax téeméeri saar yi ak fukk ak ñeent dañoo mat. xaside yi balaa ngaa dégg xaside yi rek daa mat mooy sëñ bee bind lépp. ne barke bu kawe. lu dul alxuraan ak hadiis mi ngi ci biir lu ngeen ci sàkku àddina ak alaaxira mi ngi ci biir. su dee ko ama Cheikh naa bi karam moo tax kii jàng Nuuru Daarayni na fonk bu baax
kuy jàng yaa rahmaanu yaa rahim te bu mu rafet njortu ci ne maa ko gën lu may jàng benn xalima gi la benn loxo bi la yàlla naa ko def waaw ak jës bu ak mawaahib